mbokay ñu ngi leen di nuyu di leen siaré di leen bal aqata di leen balu aqata di leen bal aq yalla mi nga xamni moy bal yalla nañ yalla bal te jéggal ñu ci barké yenen tabi sallallahu alayhi wa sallam a serigne mor da nga baax ñu ngi lay jaajeufal ndax te kaddu gi a dang kay jox kifi mak waye nak kifi mak li ngeen def lepp rafet na ci mom ma sha Allah ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di jaajeufal president yorom mi nga xamni mi ma nga ci senegal nekkal nu fa nu nekkal ka fi di jaajeufal mbollem gu nga xani ki tew si nga fi di ci jital ñi doon tagga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ fi jallale lepp yalna yalla nangul ñuko ah di wax li señ moori wax di ci tegg jigen ñi nga xane ñom señ mansour mo leen naan mo leen daan woy kirij neena kirij da ngay jël rek sanni ci gannaaw auto bi waye fu sax pono keur wi rek sa xel dem ci mom kon nang soxnay ñu ngi leen di nayu di leen jaajeufal bu baakha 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 di jaajeufal organisation yi di ci jital Ababakar Diallo ñi ngi ci jital buñ ko tuddé rek yobalé na ñepp di kontane bu baakha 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 baakh xamna téway bi barewul wante nak li ngeen def lepp ñu ngi rafetlu di nuyu serigne baye ndjay mi nga xani ci so ba legi ma ngi fi and ak ñom ma sha Allah yalla na yalla degeural ko dolika jamma te dolika mbollem ñi fi tew ñepp di ci tek serigne baye jaw mi chamoñ di ci tek baye katim di jaaju wat wëlbeetiku ci suñu côté nday jor rek di ci sere serigne balla mbo ñaat salla di ci tek oustaz babakar di ci tek oustaz gaajo ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa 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 baax di jéggal ci kaddu yi nak ndax té duñu ko guddal dañu koy gattal lool képp ko nga xani ki ñi tew nga fi wala nga amon yene tew fi ta tewo fi yalla na yalla fay la ci guddik yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di jaajeufal bu baax lepp lu nga xani li kaddu yi matale naka dey amon nañu yene matale ka wayante nak li duf ci nak wi xajul ci cin li xana dañuy jox serigne baye ndjay rek mu am kaddu yu mu jallale ndax te momitam amna fenen fu mu wara dem taxaw fa li len jaajeufal bu baakha baakha baakh wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jerejef jerejef a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bokki assalamu alaykum ginaaw buñu len nuyo ñu ngi len di siar di len bal aq di len balu aq te ñaan yalla suñu borom bolu ñu jéggel amen jital ci nuyo ak siar bi kilifa yu bax yi nga xamanteni ci ñom la yalla tecc ci bop bi commencé ko ci seigne yoro job yalla def suñu borom mu toxal jëmam nek fa senegal comme niko jorign ji waxe legi waye bayyi na fi ñuko maté ñoñu ñu ngi leen di nuyu di leen siar jël nuyo bi ak siar bi ko tek ci loxol señ mor mu jallale ko ci mbollem ñi mu andal liggey bi yépp ci turu daaira mu khadmatul amda fi ma tok ni ngeen yegal may ma tok dafa kawé ci man lool dis ba dis na tamit waye nak lepp da ngeen ko def rek te yalla rek tax ndax tay niñ ko waxtane legi ci beccëj daayru sopp nabi
ak daaira mukhadimatul amda ben lañ bañ ande liggey du tay bu matut fukki atet liko manki bari wut ci ñuko fekke kon guddigi lepp lu ci way bëgg rek nang ko ci fas di ñaan yalla suñu borom may ñu fekke ko yag ko and te lepp luñ ci def yalla nangul ñuko te fulul ñuko ci barke mak ñu baang xana li ci dess moy message bo xamanteni ci ñu xamni ñun ñepp ay sénégalais lañ pi liñu fi andi moy liggéey waye nak waru ñu faté suñu bop ak lañu bok ndax té mag ñi nga xamanteni ci ñom lañu roy ñom lañu wara def def nañ ko bo nopi ci seeni tank nak ñun ci lañuy tatal ndax té buñu né gamu xel yépp lay dem suñu mam al hadji malik sas ko fa dir bu yag ba tay ji muy dox waye nak tebut teb rek dal ko fay samp dafa jaar fu metti jakonté ay cionu metti ba buñu né gamu xel yépp dem ci mom kon yalla nako yalla fayal tass ñu ci barkem yokko ay leram ci katonu yalla ndaka nonu tamit lañuy nuyo kepp ko xamanteni ci yaangi fi rek ñu ngi lay nuyu di la siya de la balax xana dañuy bañu guddal ndax ñeukate waxtu wi rek di nuyu oustad yi fi tok yépp di leen jox seen waccu way xana ñu gëna gor goru rek gëna and nek ben ta xamni ñun ñepp ay sénégal lañ fi gën roxu ñu ñun rek ñoo fi nek kon seigne mor message bobu mom lañ amal pour diko jallale di len xamne le dal ñun dal contane na wax de yalla xamna ay tranga ji matna xewal yi bari na wax deug yalla xol yep sedd nañ di jël ab nuyo nak diko tek ci loxol seigne mbay yalla bi nga xamanteni ci bañu xamanteni dafa yag lool man bima ñewé fi ci brésil ci mom la dal loolu ñu bari yaaka na xamuñu ko waye mom bu déggé limay wax xamna limay wax bobu mi ngi dëkk fi Bala Vista ta bobu légui magal ku jot day bayyi lepp ñew andu ko ak ñun ba magal ga jeex nako non tamit yeen yi nga xamanteni ci yeena jité daaira bi nonu ngeen koy defé kon and bobu du tay ñu ngi leen ci sante bu baax di leen ci jaajeufal di jaajeufal bu baax tamit niko sang bi waxé daaira ma fadda wela bi nga xamanteni ci moy soxna yi ñu ngi leen di nuyu di rafet rafet lu baax seen téway ak soxna mam jaara yi nga xamanteni ñu ngi fi buñ ci tuddé ko melni soxna Ami Diop da yobali ñepp kon ñu ngi leen di sante bu baaxa baax guddi gi nak guddi ñaan la di guddi tawassulu guddi yo xamanteni ci gu bari ay mbot la kon ñu ngi leen di sante tay wacc suñu cadeau fo di wax di dal muhaddimatu amda dal begg na Bismillahirrahmanirrahim. Ñu ngi ziaré mbokk yi nek ci sal bi yépp rawatina daaira sopp dab bi ñu organiser li muy guddi yonnati bi sallallahu alaihi wasallam képp ku fi téw rek xéewal gi ñi ñaan rek ak xéewal gi ñi fi yaakar yépp yalna yalla dafal ñuko yalna yalla nangul ñu gamu gi yalna yalla wacce xéewal ci dëkk bi bu baaxa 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 baax kaddu yi mom jarul contane dal ñi ngi contane jarul baril ndax gamu lañ wax presque nek di wax bi mom amul ci solo nañu jox ñi nga xamne ñom ñoy gamu kat yi ñu nandal ñu ci yonent bi ndax taabi dafa gatt te sal bi dafa xawa tang assalamu alaykum rahmatullah ñi ngi leen di nuyu yeen ñepp ci seen tour ak ci seen sante wa nuyu bi nak ñi ngi ci jital jeewriñ mor ak suñu baye jey mi nga xamni
suñu magum talibé la ak mbokku talibé yi fi tok yépp ci panel bi waaw jeurign katim tamit ñing koy nuyu di nuyu bëgg fallu mi nga xamni mom moy jité daaira muhaddimatul amda ak yenen kilifa yi fi tew yeb wa yeen ñep ñing leen di nuyu di leen sante di leen balu ak ci bis bu tedd bi di leen bal di ñaan yalla mu boole ñu jéggal ci bisu sayidina muhammad bi alayhi salam ma ngi jéggalu nak bu baax ci heure bi ma ñew ma xawa tardé tuti ma ngi leen di ma leen ci jéggalu bu baaxa baax wa di leen jox nuyu suñu mag Babacar ba di consul bi tay bëggoon na fe tew lol waye dafa am rëkk à la dernière minute mënuma bo démé rek nang mako waxal jëwriñ mor ak mbokk talibé ya fa nekk yépp té nga représenter ma fofu waaw ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla taxawu leen taxawu ñu ñun ñëpp amin may ñu fan bu gudd may ñu wër amin wijaay nabi mustafa alayhi salam waaw ci guddi gu tedd gi dal mënu ñu def lenn lulul rek di ñaan ñaan yalla ci katanam dekk bi ñu nekk Sao Paulo di Brésil ni ñu ko andé mu rafet lool yalla boole ñu dimbali yalla boole ñu taxaw yagal and bi wéral cër yi ubi buntu xéewal yi ba ñepp gis seen bop bu baax ci dëkk bi lool daal lañuy ñaan ci guddi sayyidina muhammad bi alayhi wasallam wa di leen woowaat aussi amna kurel bo xamni mom lañ nane association sénégalaise bo xamni man mi maka jité ñi ngi koy commencer nak di constituer diko défarat ndank Abdul Aziz bu bureau passeport mom moy vice président bi tek nañ dal ben bureau bu ndaw bo xamni ñi ngi koy commencer diko magal ubi nañ ci ben groupe WhatsApp bëgg ñepp dugg ci bu ñepp duggé nak après ñu xol nan lañuy gëna organiser wu pour ñari ye problème ye yoy yep ñu xol nan lañ ci doxé lool dal ma ngi koy sakku ci ñepp ñepp ñew dugg ci bu ñu duggé nak après nañ ñu yaatal bureau bi bu baaxa baax kenn ku ci nekk xol fan ngay jappé inshallah rabbi comme ñun fi lañu nekk demu ñu fenn waaw ñu waaw ñu organiser inshallah rabbi ma ngi wacce fofu kaddu yi di leen sante bu baax di leen gëreum di leen ñaanal yalla yeen ñepp yalla taxaw leen taxaw bi taxaw mbolum julit alaykum salaam wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala sayidina muhammadin wa sallim bokki ñu ngi leen di nuyuwat bu baax te di leen ziyara di leen ñaanal jamm di ko sakku ci yeen di leen ziyar ci guddi gi di ci jital baye jey mi ci nu wet ak serigne bi ak oustaz yeb ak oustaz katim ñu ngi leen di nuyuwat bu baax te di leen ziyar ci guddi gi di ziyar oustaz yi xamna di ndok lay tagukat yonente bi sallallahu alaihi wasallam yalna yalla wëral seen baat yi ci barke yonente bi yalla na yalla def ñu jariño ko ñun ñep xamna di sante tamit wa daaira bi yep di ko tek ci loxol suñu kilifa suñu njit ñun ñep di alhaji yoro job di ko sante bu baax di ko ñaanal jamm delu ci wat ci daaram waye di sante tamit serigne mor mi nga xamanteni and ko ak wa daaira bi yep nga xamni li olof yi di wax da nan nak bu wolul won bejeen ba du ko wokoto waye wax deug yalla bo gise mu dem bayyi fi xamna amna lu dal xelam lolou motax ba wa daaira bi wax deug yalla sante nan li nit ñep gis nañ seen taxaway
noppulu len guddi noppulu len beccek semaine bi yep wax deug yalla yalna yalla fay len yalna bokku tuyaba ji yep ci barke yenente bi di siyar itam soxna yep di len ñaanal ñomi tamit ah ci guddi gi li ngeen di jeex ci seen keur yi yalla na ngeen ko yalla won ci barke yenente bi yalna len yalla noppal noppal lu ngeen xam ci barke ya rasulullah xamna di sante rekati ñepp ak ñi fi tew ñepp ndaxet guddi gi mom mo tollu nonu ah bo gisé mag ñi daawunu ñom seen lepp yonenté bi la sallallahu alaihi wasallam cheikh sid alhaji malik dafa wax ni wa mawliduhu bihi sarafun wa qirun wa fi tahzim injahu sijuni lol wallahi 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 jerejeuf jerejeuf wallahi mu wax ni manam ñew leen ñu magal guddig yonente bi sallallahu alaihi wasallam ndax guddig yonente bi kat manam fajuk aajo mi ngi ci bu ko defé nak ñun ñepp yalna yalla boole faccu no aajo ci barki ya rasulullah xamna di sante tam ustaz yi muallim yi borom xam xam ye nga xamni ñom fi ne danaka ni manam seen xel yeb ni ngi ci manam fatali wat sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamni mom moy suramin ma'lamin fawkha ko moy samsu daruhul hujudil ahmad muhammadun tahirun muttaba ko defé ñun ni ustaz babakar ak ustaz gadjo yeb ñu ngi len di tardel te kaddu yi gudduna assalamu alaykum wa rahmatullah